Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul himmatil aaliya wa quwwatil azima bokki jullit yi ginnaaw bu ñu sante yàlla noo ngi dellusiwaat di tuubal borom bi di sàkku njëggalam di ñaan mu teg ñu ci siraatal mustaqim di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy xeñtu mboorum saxaaba yi ba àddinay tukki bokk yi dafa am aaya bu am solo boo xam ne sunu boroom daf ciy wax di ci wax ba tudd ci istiqaama te muy lu am solo mu teg ci ay wax yu am solo yoo xam ne war naa tax ñu taxaw tuuti ci baat boobu settantal ko suñu nee jub nag walla jéem a tege ci yoon wa bokk yi mooy nga ne temm ci digg yoon wi doo jaar ci ñall yi waaye doo fétal itam te mooy fi la yàlla yemloo rek ne la defal lii fa ngay yem lim ne la bàyyi lii loola ngay bàyyi doo ci deme xel doo ci deme sa xalaat bokk yi istiqaama mooy fexe ba say cër nga gàkko ci ndigali yàlla yi fexe ba say cër nga tere ko ba du dem ci lu neexul yàlla te li ngay def lépp nag la yàlla rekk tax man kon daal xawes naa mën a wax ne istiqaama jaamu gi yàlla doon wax ne moo taxoon mu bind doomu aadama yi su ko nit amee mel na li taxoon yàlla bëgg bind ko te loolu mooy nga sóobu siraatal mustaqim yoonu jub gi ni ma ko waxoon sànq doo jàdd càmmoñ doo jàdd ndeyjoor waaye da ngay tege sànq fi nga ko war a teg rek waaye doo ëppal itam doo yéesal mooy li ñu doon waxal doo jéem a fétal di ca dolli lu ñu la ca dolli loowul waaye bu ca wàññi itam lu ca bokk kon bokk yi soo doon wax istiqaama du rek diggante nit ki ak boroomam waaye diggam ak nit ñi itam ci la bokk mooy doo leen tooñ doo leen wax ab safaan doo ko jëf ci ñoom lépp luy ak maanute moom ngay doxal sa digg ak ñoom ba pare sa digg ak sa boroom it nga sàmm ko ni ma ko jiitale woon loolu moo tax am na bayit bu am solo boo xam ne moom la Cheikhul Khadim bind di ca wax ne daal nit ki may déglu maa ngi lay dénk bul ëppal bul yéesal sa tànk na nga ko teg ci sunna mu teg ci nag baat boo xam ne soo seetantalee maanaam mi ngay door a xam ne loolu tax mu teg ko ci te mooy wa aqsita inna allaha yuhibbul muqsitin yàlla dafa bëgg ñu maandu te dafa bëgg sa xarit ak sa soppe maandu googu doo leen ci xàmmee ku ci ne lay àqam da nga ko koy jox moo tax wa aqsita ji ndeke du dolleen waaye ndeke da cee bokk ndax lee mooy sa digg ak sa borom waaye li ci des mooy sa digg ak doomu aadama yi bokk yi istiqaama dafa ñoroon lool saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain moo tax am na benn saxaabi bu mas a ñëw ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man daal tey dama bëgg nga dénk ma dénkaan boo xam ne wax ma loo xam ne dootuma ko laaj keneen ndax yow la yàlla yónni nag yonante bi ne ko kon daal da ngay gëm yàlla te jéem a jub gëmal yàlla waxal ne yàlla laa gëm waaye nag nga teg ci jéem a jub kon ay jëf moo ciy tege mbokk yi ma wax ne boo seetantalee aaya bi ak xadiis bi baatub summa da cee nekk mooy xaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu la wax fee mu ne ko qul amantu billahi thumma istaqim kon muy wane ne baatub gëm moom nit sañ mën na ko wax ci xolam mu dëggu
waaye istiqaama nag aw yoon la bu jafe boo xam ne nit da ciy sóobu ku ne ak fa nga ciy àgg kon loolu mooy wane ne mu teg ca su mustaqim ndax ay coono la laaj ay effort yu métti la laaj pour nga teg ci sa tànk kon yombu ta àgg kon mbokk yi day mel ni ku bëgg am istiqaama nag am na jikko yoo xam ne mënoo koo ñàkk am yóbbaale te mooy ak dogu bi may setantal nag ak dogu muy himma dama cee gis ñetti dénkaane yoo xam ne Sëriñ Tuubaa da ko dénkaane mu mel ni yooya mooy firi dëgg-dëgg himma te mel ne ku bëgg a jub itam te amoo yóbbuluwoo loola du la yomb mooy li Sëriñ Tuubaa di tudde fulla xam nga sëriñ bi moom bokk na ci li nga xam ne lu mat a jàngat la ci moom muy ab sew-sew bu xóot mooy du caagee ni rek baat yi ni mu ko fekke la koy waxee waaye moom baat bu ne dana ko yóbbu ci li ko tax a jóg te mooy woote yàlla bi ak jubbanti nit ñi moo tax mën naa fekk baat boo xam ne aada nii la ko doon tekkee moom mu jox ko beneen maanaa bu am solo boo xam ne ba foo ko yóbbu ci àdduna bi ñépp mën koo jariñoo sëriñ bi def ne fulla mooy mépp mbir moo mën a nekk ak loo ca sori sori fu ca lu baax yem rek na nga ca yem bokk yi loolu lu rëy rëy la léeg-léeg nit dugg ci loo xam ne danaan amatuma ci pexe ah man kat maa ko tàmbali woon maa ngi ñoom a ko tàmbali woon xaw ma nu ma leen di def déedéet kon fulla des na ci dégg-déggu Sëriñ Tuubaa ndax mooy fu ca la baax yem rek yow foofa nga war a yem kon xam nañ ne yóbbaale du am loolu li muy tekki mooy yóbbaale du am waaye mu am leneen lu mu tudde fayda mbokk yi mu am leneen lu mu tudde fayda lu bokkut ak fulla nit ñi ni ñu ko waxee sànq ak moom ni mu ko déggee fayda itam dafa am nu mu ko déggee nu bokkut ak noonu ñu koy waxee ci aada sëriñ bi nee na fayda mooy lépp lu baax loo nekk da ngay ci yemale nga nekk ca yow dong ak nit nga nekk ci ak nit ñi ku ne xam ne loolu mooy sellal dëgg-dëgg sellal te mooy kenn du la ca wéetaay du la tax a xaddi mbooloo mi itam duñ la soppi kon loolu lu am solo la loo xam ne ku bëgg ak njub faaw nga bàyyi ko xel te mooy fulla ak fayda jooju mu teg ci nag beneen baat boo xam ne mooy farlu itam mu ne mooy lépp lu baax loo baaxoo def na nga fexe ba waxtu wa jotee loo xat-xat na nga fexe ba def ko loolu lu am solo la ndax mooy tënk sa bopp organiser sa bopp ba nga xam ne lu baax la soo ne ñaari ràkk bëgg naa koo naafila guddi gu ne lu mu xat-xat fexeel yow ba ñaari ràkk yooyu nga di ko def kon leneen lu baax loo baax bëgg a def itam ci seeti ay bokk bisu alxames bu ne danaa seeti samay bokk jokk bokk loo ca xas wax rek na nga fexe ba saa su jotee nga defe ko ni nga ko waxe woon ndax neen loolu mooy farlu bokk yi istiqaama dafa rëy lool te am cër ci sunu borom mën ngaa wax ne bépp tedd nga bu nit di am mu istiqaama moo ko féete kaw moo tax sëriñ bi nee na wax nañu ne istiqaama mooy fu mbaax yem ak tedd nga rek fa la istiqaama yam kon dara féetetu ko kaw bu ko defee nag dana am solo ci aaye bi ñu dégg setantal ko gis yan meññet yan jeexit la istiqaama mën a def ci nit ki fan la ko mën a yóbbu lan la ko mën a jural mbokk yi ab jullit dëgg-dëgg bu àggee ci gëm yàlla mu xam neexiiti gëm yàlla ab xolam dal ndax toujours mi ngi jokkoo ak boroomam ndax xam na ne yàlla mooy kilifaam ci àdduna ak àlaxira ni mu ko waxee ci aaya bi kon jeexit ji nit jëkk am ci istiqaama mooy daf koy jural mu xam dëgg-dëgg neexiiti gëm yàlla ak ab xolam dal ndax fu mu toll mi ngi jokkoo ak boroomam ndax boroomam mooy kilifaam ci lépp fii ak fan jëm te féete na ko fa moom it mu nangul ko
bokk yi istiqaama bokk na ci li muy jur mooy day tax nit dootu dugg ci safaan bi mooy yàlla yeeg tayel ci jaamu yàlla yi yépp da nga cay mucc moo tax boo demee ci mbindu sëriñ bi da nga ko fekk baydu yéeme boo xam ne day wax ne mas naa neexiitu jaamu yàlla te dootuma ci tayel moo tax du sonn ci jaamu yàlla gi du ci tayel du ci yokkat ndax daa àgg foofu ñu wax noonu te mooy xalaawatul ibaada nga mos ko waaye bokk yi istiqaama li muy jur bokk na ci mooy day tax malaaka yi soo demee ba faatu des ci dañuy wàcc ci yow moo tax ku baax ku am istiqaama balaa faatu malaaka yi wàcc ci moom ndax yàllaa ko wax ni malaaka yi wàcc ci bisub laylatul xadr la ñuy wàcc ci kooku di ko dalal xelam di ko wax ne ko fañ jëm bul tiit de ndax sa borom rek nga fay fekk ak lam lay añal añ bam la dig waaye sa ginnaaw it bu ko xalaat mukk ndax moo lay téyel sa ginnaaw sa alal sa njaboot li nga fi bàyyi ci lu baax moom moo loo koy téyel na sa xel dal bokk yi loolu ku ne xam na ne lu rëy la bu nit bu seen nit àggee ndax mooy teraanga mënu koo féete kaw kon yàlla nu yàlla saxal ci ngëm yàlla def ko ci sunu biir xol def ko ci sunuy cër ñu di ko dund ba àddina yi tukki ba ñuy dem àjjana ji nga xam ne moom la yàlla diggee ci ku nekk ci loolu yàlla na ko yàlla defal yàlla na yàlla sàmmal nu sunu réew sàmmal nu sunuy kilifay diine te ki ci jiitul Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla may ko wér defal ko gudd fan naa lii mu naanal lislaam lépp sunu borom àggale ko te nu ànd ko ak moom tam am ci ngërëmu yaral yonent bi te mbooleem kilifay diine yi ci àdduna bi waaye rawatina fii ci sunu biir réew itam sunu borom sàmm leen te defal leen loolu ndax sunu borom am na kàttan bi am na man fa axrajnaahum min jannatin wa uyuun wa kunuuzin wa maqaamin kariim kadhaalika wa awrathnaaha alhamdulillahi hamdan yaliqu bi jalaali wajhi hamdihi wa yuwaafi ni'amahu wa yukaafi'u maziidahu wa usalli wa usallimu ala al-bashiir an-nadiir Muhammad ibn Abdillah wa ala aalihi wa saxaabatihi wa man waalaahum ilaa yawmi ddiin ayyuha al-ixwatu al-mu'minuun inna al-istiqaamata fawqa al-karaama fa huwa al-jam'u bayna aslay ad-diin al-iimaanu billaahi ta'aalaa wal-istiqaamati alaa dhaalika wa axbaruu bi anna al-istiqaama nihaayatu as-salaahi wal-karaama ولكن أيها الأخوة ما هي ثمرات الاستقامة في الآية الكريمة؟ وهي أولا أن يجد المؤمن في هذا المقام حلاوة الإيمان وطمأنينة القلب بدوام الصلة بالله بكون الله سبحانه وليه في الدنيا والآخرة. وثانيها الاستقامة تعصم صاحبها من الوقوع في المعاصي والزلات والتكاثر عن الطاعات. ذقت على حلاوة العبادة فلا أمل منها والعناء أفلا. وثالثها تنزل الملائكة عند الموت والإقبال حياة أخرى على المستقيمين بالحماية والأمان والسلام لا خوف عليهم ولا حزن على ما فاتوا وما تركوا في الدنيا من أموال وبنين ولهم الجنة غاية في الإكرام وفيها ما تشتهيه الأنفس وما تطلب. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا الله يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام يا كريم إنا نسألك الجنة بلا عمل عملناه ونعوذ بك من النار بلا ذنب تركناه ونسألك بسترك الذي لا تسيله. Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rekk la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul.